positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. waneel rek boo ko xëppee ba xam naa ne signature bi day yàqu moom ndax jinne mii daa mer maa ngi lay bëgg bu baax a baax. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba ñu ngi nuyu assistance bi yëpp di nuyu kilifa yi toog fii di leen ziar bu baax a baax di nuyu sama famille yëpp di nuyu waa Kër Massar ñëpp waaw di jaale sama famille yëpp parce que yàggul dara dama ñàkk sama yaay maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko xere ko àjjana oyofal suuf si kawam di nuyu waa Kër Massar yëpp ak waa groupe ménagement bu jinne bi ñoom Mbarik président Mbaye Gueye Papa Yade ñoom ñëpp di nuyu gars yi ma àndal si biti di nuyu waa géej waaye sama mag waa booy jinne jabaram ndéggee di nuyu ñëpp di nuyu sama adversaire bu baax a baax. waaw maa ngi lay siyaare ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Diamaguène di sant ñu ma àndal ñëpp ñu bàyyi seen yite ndax man di sant ko su mel ni grand mbaykan mu taal otom indi ma bàyyi ay yiteem yëpp di sant grand kii grand mbay mbub maa ngi koy sant bu baax a baax di ko sant moom di ko jaale ndayam di ko jaale yaayam maa ngi koy jaale. nee na dañ laa yónni dañ laa yebal ñi la yebal la war a bëreel Liss Ndiago ak Siteu yaa ko wax wala woo ko maa ji ne. maa la ñii duñu ay jàmm gën ay jaay ma jën lañ ku naan sàmm ñaata ak ku naan benn ñaata yemul moom ndijaayam Liss Ndiago ak sa papa Siteu ñoo ma tax a jóg nga naan ma doomu jàmm gën. loolu la waxoon waaw mu ngi nii waaw ñii seen waa écurie dañoo tàmm lii quoi. ñoom seen waa écurie waa jëf soog a nekk dañoo tàmm lii. heure mooy bëre ak ñoom rek li la ñuy wax sa papa Liss ak sa papa Siteu. man dégool laa waaw fukki penc ak ñaay bi laa dëkk man dégool laa dama ne la man xàmmewuma xàmmewuma laa la wax man dégool laa wax ju bëri rek nga mën yaa ngi wër maa lay dégg si TikTok bi ngay kebatu rek yaa ngi nii gis nga ma wax ji rek nga mën si man
da ngaa gaaw da ngaa mën da ngay song da ngay yooru barki Seydina Mohamed boo yoree daanu ñibbi ku fi jaaroon ngeen xam ngeen ma yéen seen waaye gi moom yéen xam ngeen ma bu baax a baax si làmb laa la fekk si làmb laa lay bàyyi. si kàttanu yàlla si yoon bi laa lay bàyyi maa la ko si làmb laa la fekk si laa lay bàyyi. commentaire yi da ngaa bëri wax. buñ dégluwoon damay saboté signature bi doo wax du ma wax. dama ne déglu laa la wax. yow lu tax ma lay déglu yow. doo déglu moo tax doo am xam-xam. yow doo mës a am xam-xam yow. maa la mën ñaari yoon. barki yàlla maa la mën 20 fois nga naan ñaari yoon. man mbër kaamil laa du ma yow. fii ku dul làmb laa lay fekk si làmb laa lay bàyyi. ku dul mbër dama ne la mbër kaamil laa si làmb laa lay fekk si làmb laa lay bàyyi. doo dërëm wax ju bëri rek nga mën doo dërëm lii rek nga mën si signature. ak nekk ci TikTok bi di wax nga wax sa booy nag ñu bàyyi saaga yi man du ma saaga sa yaay man du ma la saaga mukk si àdduna sa yaay dama ko respecté. moom saaga wala moom saaga wala. booy ñu yaru si TikTok am la koy dugal ndax booy bi ñu yaru. Bulldozer xaw ma sama booy xaw ma sama grand. jar naa xoolaat. di ko ñaanal waa Yëmbal lépp di encouragé Cité 205 doon bëri démb borom jàppaat jéggi tali waaw ñu ngi koy encouragé di ko wax làmb noonu la lépp lu ci waroon def na ko waa di woo waa mafia bi yëpp di ko ñaanal Diop 2 yàlla defal ko ndam lu sedd guy ak Bolo Poutine waaw di ñaanal waa Yëmbal yëpp ndam sama doom day caat bu waalo tamit dafa am combat ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax waaw di ñaanal tamit sama xarit boo xamante nii ku ma manqué la daan sonn samay bis trop muy Fallou Silla dafa génn àdduna maa ngi koy ñaanal bu baax fi mu jëm dàqal ko fi mu jógee di ko jaalee famille bi yëpp waaw maa ngi siyaar ñëpp di nuyu waale waa Yëmbal yi ma jógee ak sama grand Saloum bi ma àndal. lan nga wax sa adversaire. waaw sama adversaire li ma koy wax moom bëriwul quoi li ma koy wax rek mooy ñaanal ko wér ba bis ba ñaanal ko sama bopp ñu jàkkaarloo yàlla defal ma ndam ci kawam incha allah loolu rek laa koy ñaan ndax moom dafa am yar quoi wax dëgg yàlla am na yoo xamante ni mënu ma koo sànni quoi. yow waxuñu loolu de. li nga doon wax ci suuf laa la wax. ñëpp a ngi taxaw waxal loolu bàyyi sa jikko yi nii waaw di wax tamit Eumeu Sène tamit sànq di déggante gorom dafa gaañu waaw yaayu xujja waa papay xujja di ko ñaanal yàlla yërëm ko. waaw dama lay wax benn affaire Pire da nga yàgg ci yoon bi te li nga wax ci suuf moom laa lay wax noonu lii nga ma bëgg a tegal ni bis boo ma ko tegalee bu ma ko lekkee ci kaw nga jëm waaw dama lay wax benn affaire maa la mën te dama lay daan maa la mën sama manager mën sa manager loolu moom dama la koy wax. waaw di jégaluwaat bu baax waa Pire xam nga fa laa waroon a commencé dañ doon gàmmu démb waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax waa Pire waaw li nga wax ci suuf boo ko waxee ci kaw ma tontu la li ma la tontu ci suuf loolu kaa lan la waxoon. boo nee sa ménagère moo mun sama ménagère loolu xam nga ni ay caaxaan la. kuy sa manager As. sama ménagère bandi la ba. As. waaye Matar nga naan ma As. Matar man As. non Matar man As. non As day entraîné te Matar du entraîné Matar problème mu nopp la am day communication moo ko sonal. nga ne Matar problème lan la. nopp tempa. waaw communication daa bari ci nopp yi. te As day fay téléphone am day entraîné. waaw day fay téléphone am. waaw loolu la foog rek. nee naa la sa manager bandi la waga la. mais yéen ñaar ku man. sa waay dafa am lu mu wax ci suuf. mu ni fii la jëm. waaw ma ni ko fii kenn mus fee jaar. bis boo fi jaaree. jël ba ma bëggoon a daan ci arène bi mu tëmb dinaa ko am ci moom incha allahu rabbi. pour dama lay wax benn affaire yow nee naa la daggee da nga ko dàq bëri tuuti mais yéen ñaare yam mais li ma la mën a wax mooy mbër musuma résister 1 minute musuma ko résister. mos ngeen seetaan sama combat reporté ko 3 minutes musul am yow nag tekkatu baraada nga te man xaw ma loolu fu ma la jàpp nag day jeex moom loolu moom assuré naa ko xam nga loolu baax. dama ni la ndax xam nga loolu. bii du yooyu ñuy jooy benn jooy. dama ni la sa waay yoroo lu ma jaaxal barki maam Cheikh Ibrahima Fall. billaahi wallaahi taala yoroo lu ma jaaxal. dama ne déglu ma wax la rek. da nga ni gone rek ñi may jooy ñoo la ëpp doole. ñi may jooy boo déggee conseil di nga xam kan mooy Pire. Pire man ñi ma daan ñoo la ëpp doole rek ñoo la yemuñu te man taxawaalu ay gaay nekk ma bala nga koo yab ñam ko. maag ñoom du benn. déggoo li ma la wax. man di nga waaw fonk sa cosaan
Ama bu Yaraax. ayca kooku mooy Ama bu Yaraax Naaru maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaye ñu ngi lay fay bu baax a baax. Naaru waa Pikine ak Saint-Louis. ñoo ngi fi ñu ngi si jàmm alhamdulilah. baal auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di leen siyaar bu baax a baax di leen bëggee di leen kontaanee asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lamine ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di nuyu ñu fi nekk ñëpp di sant sama yaay di sant sama papa di sant Yaraax gi ma jógee waa Bawol ñëpp maa leen di bëggee leen ziar di ziar sama adversaire Naar Sogas. lan moo la dugal ci Naar Sogas. lamb la rek. lamb la rek. adversaire bu fi nekk la rek ma jël ko rek. waaw. defet moo tax wala dafa nga bëgg a fekk say morom. non loolu dara defet ak lamb ñoo ànd. waaw kay moom mooy géej am na ndox Naaru kii de freiné nga woon ay moromam wala ñu ko magoon tuuti waaye bi ñu toll fi mu toll nii freiné nga woon nga leen la freiné woon ñooñu est-ce que mu ngi ci Naaru ba léegi. yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba léegi maa ngi ñaanal suma frère yi ku mel ni Bébé Balla Dame Junior xam nga Giro maa ngi koy ñaanal moom it. sa nuro waale. waaw gis nga noonu la demee yàlla na yàlla defal jàmm may leen ndam barki yonent bi mooy li may wax rek suwaay takk màgget yomb na waaye suba la ngénte lay jafe. waaw. dégg nga lim la wax. waaw Lamine di préféré wala di nuyuwaale sama boy mi àndal si mel ni Gora Omar xam nga ak Aba maa ngi di bëgg baax leen ziar waaw Naaru moom da koy wax moom suñu grand la. li mu wax est-ce que dégg nga ko. dañ koy jox cër bi rek suñu grand la dañ koy jàppe comme yeneen lamb bi rek. non ndax dégg nga li mu wax laa wax. takk màgget yomb na waaye. xëy ngénte ko moo jafe. Naaru daa am ci lu ma jugee. est-ce que yaa may dégg. barke Serigne Touba raamtu lu ma jóge te xale laa ndaw laa te àdduna ñoo ma yaakaar Yaraax yaakaar ma Bawol yaakaar ma li ko dalee Nduuf Ndeng leer Njéen Mbewaan Jokkul 37 village Njéen Siray xam nga ñëw Yaraax gépp naaru man duñ ma ñooñu de nga ñëw di xongal ay bët di napp de après waa Yaraax yëpp Yaraax la ñuy des yow yaay ñëw fii nii man ak yow ñoo des fii si digg bi. Naaru musuma bëre. même nga xam ko. waaw waxal ba pare. musuma bëre 2000 barke salaatul Faatiha musuma ko bëre. Naaru sama combat du yàgg boo demee ba nga yóbbuwaale ko sa nga jëm say course yi la yor ne ne Ama nee na combat bi du yàgg. dinañ ko dégg incha allah. li may gën a neex nag loolu ci lay bokk xam nga mooy lan ngeen nga dimbali ma rek ngir yàlla ak yonent bi bëre bi gaaw fu ma nekk rek fekk ma fa déggal waxu laa la wax fu ma nekk fekk ma fa su ma tawee rek taw Naaru le 25 nga xam ne xale ngay bëreel lamb xale koy def lamb xale moo koy def te man xale laa waaw man de màggat laa waaye du ma ni benn xale bàyyi naa la ak yàlla te xale yi fi jot a jaar xam nañ nu mu demee. ñooñu du ñu mënta du ma ñoom. ñooñu du ñu mënta du ma ñoom. man li may metti ci affaire yi xam nga mooy lan. da ngay ñëw ba ci làmb ji man xale laa man lii boo ñëwee dama lay def lii dama lay def laa après bu ñëwee ci biir géew bi après xam nga la ñuy mujjee après yow yaay jéem a def sax ay effort ba daanu xam nga li ma lay sa mais booy. ma wax la benn affaire yaa ngi nax sa bopp da xaar ma wax la. ma lay wax nga dégg dama lay wax du ma naxante. yow yaa ngi nax sa bopp dama la koy wax fi nga dégg du ma naxante. yaa ngi nax sa bopp xam nga lan ngay naxee sa bopp. Serigne Touba du ma naxante. xam nga lan ngay naxee sa bopp da ngay bëre koo xamul. loolu ngay xam moo tax nga naan ma xale laa. man màgget laa. Naaru expliqué laa expliqué. Naaru fu la neex taxawal bu arbitre sifflé maa la fay fekk. loolu dina ma neex. waaw fu la neex taxawal. man loolu laa bëgg man dama bëgg su ma nee bër nga ni bër su ma jógee nga jóg man loolu laa bëgg waaye bu ma jógee ba après nga taxaw fi nga taxaw di këriñ këriñ bëgguma loolu. ñooñ du ñu mënta du ma ñëw. te li nga yaakaar sax moo dul nekk yow foo nekk man maa la fay fekk doo ma fekk. dañ daje. yow doo ma fekk fenn foo nekk man maa la fay fekk. dinaa la daan ba ñibbi trop xam ama ngay waxal de dinaa la daan ba ñibbi trop comprendre. ama c'est que yow dama laa xam te xamuloo ma xam nga lan moo tax ma xam la. daaw ma la woon suivre de mais bi suñu combat taxawee man ak yow chaque jour ma seetaan sama lu ma musul dal ci làmb moo ma dal ci yow ma seetaan la
dama lay seetaan di seetaan say mbapat ak sa tout say lépp. man nee naa damaa naqaree li jàmbaar nga mais man damaa bëgg jàmbaar est-ce que yaa ngi may seetlu bu baax a baax saa yu boo ko jëlee ñun ma mais naaru booy bi mu jël nag. naaru ñooñu dañu mënta duma ñoom. wax naa la ko sànq ba dinaa la daan maa duma. ak daan mënoo maa duma te doo ma daan. dinaa la duma dinaa la doo bëre doo daan. nga gëm ko. naaru man faalewu ma la lijjantiwu ma la man du ma ñooñu. la ma newoon maa ngi ci ba léegi ba arbitre sifflé la may tàkk sa kaw te bu ma tàkkee sa kaw mooy loolu ma la fekkee baax yow. kon woo waa Yarax. yooyu sapeur yi di yor nu mu tudd mu ngi ne moom laa yor man boo tàkkee après ngay doog ko. da ngay fay la. noonu la. aywa wooteel wala ma